maanaam ñun doomu baada dafa sonn war sëñ Bamba doo gis benn doomu borom alal di xeex xalaatuñu ko sax bu méttee ñun la bu kaso bu ñuy dem kaso ñun la mais tey ñun ñëw ñun pauvre yi du ma si génnee sax ñun pauvre yi gars yi ngelawaay nañu xam suñu bopp quoi man xeexloo ma kenn sànni ma xeer kenn sama quarante laa yor élection bu jotee damay sànni. Yalmin bi gis nañ mu Yalmin mag bi jël la benn combat commentaire yaa ngi gis say TikTok gars yi di wax Siteu ku mu jël dafa diis mais tey fan si Siteu lan ngay ñu rassuré Yalmin bi est-ce que ki ngay jël diisul. kan moo diis. waa ji kalla. waa ji ban waa ji. yaa nga wax de. kalla kuy la dëgër. mooy ki nga war a bëre Siteu moom la jël. koo xam nañ ko. mais xam nga moo tax nga jël ko. waaw koo xaw ma ko de. mais xam nga tey moo tax nga jël ko. kalla jeeg bu nekk géej waay. yaa nga. voilà. Yalmin mu ndaw bi suñu xarit suñu doom yaay koo xam ne kenn doonu ko laajal si baale bi tey moom laa seesi pour jox ko suwar koor ñu ànd ak moom. delloo siyaar na ma la. bilaa damaa duggoon xëlwa. mais loolu daa mel maa ngi koy dégg sa gars yi ñu koy ñurum. waaw baal leen foofu ñu koy. baale ñu àq si koor gi. waaw baal nañ la yàlla ñaala boole baal. tey lan ngay wax Sénégal lu ñu lay seetaan. ngeen jàmbaar yi gis ngeen ay jibi ba dem meer mbara xawa waaw gaa dañuy meñcee de. gars yi dala namoon jox ba naan wala Yalmin mu ndaw bi jox ko suukar koor tey suukar koor laa bëgg nga mayeen ko. waaw nañu jox tamit gaa ñun gaa xam nga dañuy defar social suñu koñ quoi. bilaay moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw. waaw xam nga tamit tey di yàlla bu ñu mënaan gaan ñu si kaso bi ak hôpital bi gaan moo tax xam nga ñu gën a ñëw fii sax mais du dara dañ soxla ñu suñu alal la de jox leen ñu suñu. tey ku la gis ngay lancer benn message boo xam ne da ngay symboliser lancer message boo xam ne yaa ngi fàttali ñu nekk sa ginnaaw tey ñu mel ni yow tey lan ngeen ban message ngeen lancer tey pour ñu mën a jóg fàttali ñu nekk si prison yi ñu tëdd si hôpital bi. waaw maanaam xam nga tey fii Sénégal donte que amaana na da ngay yor alal sa mais sa xel day fat mais ñun nii ñoo xamante ne yoruñu waaw ñoo leen di mën a fàttali quoi amaana na ñi si kaso bi ay nit lañ rek ak hôpital yi gaan mais kaso bi surtout kaso bi tamit gaan jàmbaar dafa nekk li ñuy dund dafa métti de barke Serigne Touba Mbacké ñi si hôpital yi même chose tamit gaan néeru doole tamit gaan billaahi man tax dama koy dégg seen parole góor jàpp su góor jàpp sa yàlla góor jàpp su góor boobu yoon tey lan nga mën a ñaax société bi tey ak lu mën a xew tey ban message ngeen mën a lancer pour ñu sensibiliser. moo tax ma ne la loolu góor kii góor gu dëgër la noonu la demee loolu tarawaxaat diñeeru la de jàmbaar yi ñu ngi fii de bàyyi ñu de bar sëñ Bamba góor jàpp si góor la mais maanaam fii xol yi ñoo boolewul papa noonu la demee Sénégal déglu ma fii xool ma bay wax man xanaa la nga tiit yow Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar mais capitaine yi nangul jubóo moo tax gaan bar sëñ Bamba bu capitaine yi jubóo rek nice mooy loolu lees waxul te yàlla noppi na billaahi yow maanaam ñun doomu baada dafa sonn war sëñ Bamba doo gis benn doomu borom alal di xeex xalaatuñu ko sax bu méttee ñun la bu kaso bu ñuy dem kaso ñun la mais tey ñun ñëw ñun pauvre yi du ma si génnee sax ñun pauvre yi gars yi ngelawaay nañu xam suñu bopp quoi man xeexloo ma kenn sànni ma xeer kenn sama quarante laa yor élection bu jotee damay sànni mais ñu gars yi Sénégal lañ nekk ñun fii suñu dëkk la ñun ñoo ko war a mën a defar mais waruñu ko mën a yàq te luñ fi yàq après day métti si ñun kon ngelawaay gars yi même bu ñuy def sa xolal nañu xool lu ñuy defaat quoi gaan li yëpp jaru ko fi nañu bàyyi lu ñuy def ñu nekk ay nit gaan ñun ay ndaw lañu te ñun suñuy parents ñun bu ñu añee duñu reer ñun ñu war a liggéey loo xamante ne ma la suma waaye loolu noonu dafay jeex ñuy nekk di xeex man xeex loo ma kenn gars yi nañu xoolaat bu baax nañuy def fii kuñ fi rey say waajur ay per kuñ fi jàpp say waajur ay sonn kon gars yi ñun gaan nañu xoolaat suñu bopp man moom bu ñuy sànnante xel sama gaale laay tëdd waaw sànni lu ma kenn xew sama yaay benn doom la am xalaatuma xew lu ma leen di wax moom gaan moo dama leen Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar mais capitaine benn bopp la kenn moo ngi xarit dama lay dagg ba tax na Yalmin bi gis nañ mu Yalmin mag bi jël la benn combat commentaire yaa ngi gis say TikTok gars yi di wax Siteu ku mu jël dafa diis mais tey fan si Siteu lan ngay ñu rassuré Yalmin bi est-ce que ki ngay jël diisul. kan moo diis. waa ji kalla. waa ji ban waa ji. yaa nga wax de. kalla kuy la dëgër. mooy ki nga war a bëre Siteu moom la jël. koo xam nañ ko. mais xam nga moo tax nga jël ko. waaw koo xaw ma ko de. mais xam nga tey moo tax nga jël ko. kalla jeeg bu nekk géej waay. yaa nga. voilà. géej bu nekk géej waay la. xam nga ne Siteu sëy na contrat yàggul dara
te am na combat moog Lac de Guiers 2. yaa ma ko wax de kuy Lac de Guiers sama loolu laa bëgg a xam kan mooy Lac de Guiers si àdduna. yow koo ko tuddee ak koo ko woowee. jéeg bi. yaa ko wax de. ah man jéeg bi laa wax de. moom Siteu jël ko tey si gars yi naan dafa diis si yow. wala diis si ñun kooku di ndaxate nga naan diis. mais Lac de Guiers gars yi gis nañ ko chaque jour mu nekk si géej gi jàpp ay booy den def lu metti. waaw booy la tey Siteu est-ce que attan na ko. booy la def loolu lu métti mais deful boppam lu métti kooku daa demee coono. tey yàlla na yow tey lan nga am est-ce que Siteu tey mën na daal Lac de Guiers. ku dul Lac de Guiers Siteu mën na ko daan dégg nga ma kooku mooy président lamb ji nga naan ma nii yaaw ñeneen ñëpp ay ministre lañ ak ay maire yi yàlla mooy président. waaw jox leen ko favori ban technique na taxaw bu ko fa fekkee jamono bi yàlla mi daa sarre combat taxaw si ay miinam xanaa dum la mbaal bu ma la fekkee su ma la rëkkee yaa antal minal jamila ngay dégg nga naa ma naka sa bayre ta doo xool yow loolu la yow maa ngi lay jaajëfal di la bàyyi